Manla al-Bashir. Mangui Sakou si Yaogea abonné, aimé, partagé et envoyé des cœurs. Merci beaucoup. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تلاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوفاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. inni den ziar baax a baax kon di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy durusul awwaliya. tey ñu war a tàmbali yaakaar naa sunu juróom-ñetteelu jataay voilà wàññi bi moom yenn saa yi ma juum ci bu defee kon képp koo xam ne mi ngi ñu doog a jot ci jataay yi nga abonné aimé partagé moom it incha allah dana ci am solo. mu laajte tey ne maa hiya as-salawaatu al-mafruuda, yan ñooy julli nga xam ne julli yu ñu farataal la yan ak yan la. dégg nga as-salawaatul mafruuda mooy yan julli yi nga xam ne maanaam farata la mënta ñàkk, yooyu yan ak yan la. mu ne as-salawaatu julli ya al-mafruudati ya duñ farataal fil yawmi ci bis bi wal laylati ak guddi gi xamsu salawaatin juróomi julli la. hiya ñoom as-subhu mooy suba, az-zuhru tisbaar, al-asru takusaan, al-maghrib timis, al-ishaa gee. julli yi nga xam ne suñ borom daf leen a farataal boo boolee bis bi ak guddi gi, julli yim ci farataal yépp nee na juróom la. waaw bu dee dangaa boole yi nga xam ne ci bëccëg bi la ak yi nga xam ne ci guddi gi la, yépp boo ko boolee maanaa day nekk juróomi julli yoo xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala farataal. juróom yooyu nag mooy suba, jullik suba ak jullik tisbaar ak jullik takusaan ak jullik gee ak jullik timis ak jullik gee. loolu mooy juróomi julli yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la farataal. kon buñ la laajee julli farata yi ñaata la, juróom la. yan ak yan la? suba la, tisbaar, takusaan, timis, gee. mais yeneen baneen boo gis rek du farata. waaw baneen burut yi du jullik farata boo xam ne mënta ñàkk déedéet. yii moom mooy yi farata nga xam ne boo ko bàyyee moom suñu borom bi na la bàkkaar. maa adadu rakawaati salawaati almafruuda, lan mooy limu rakkaay julli yi nga xam ne dañ koo farataal. maanaam julli yi ñu farataal nii bu rakkaay yi ci nekk ñaata rakkaa la. waaw ñaata rakkaa moo nekk ci julli yooyu ñu farataal. adadu rakaati salawaati limub rakkaay julli ya almafruudati ya duñ farataal sabata ashara fukk ak juróom-ñaar la rakkaatan ci ay rakkaa. nee na julli yiñ farataal boo boolee seen rakkaa lépp day nekk fukk ak juróom-ñaar, maanaam 17 rakkaa la. waaw boo boolee suba, tisbaar, takusaan, timis, gee yépp boo ko boolee 17 rakkaa la, mooy fukki rakkaa ak juróom-ñaar. waxiya ñoom isnaani ñaar la fi subhi ci suba, wa arbaxun ak ñeent fi zuhri ci tisbaar, wa arbaxun ak ñeent fil asri ci takusaan, wa salaasun ak ñett fil maghribi ci timis, wa arbaxun ak ñeent fil ishaa ci gee. noonu la séddaloo. suba mi mu la njëkkoon a wax moom am na ñaar rakka, tisbaar am ñeent rakka, timis am ñeent rakka, takusaan am ñeent rakka, timis am ñett rakka, gee am ñeent rakka. léegi nag boo boolee ñaar ci suba nga boole ko ñeent ci tisbaar ak ñeent ci takusaan, loolu day nekk fukki rakka. ñaar ak ñaari ñeent loolu day nekk fukk 10. ñett ci timis loolu day nekk 13. bu ko defee ñeent ci gee bu ñëwee day nekk 17. kon julli yi suñ borom farataal yépp boo boolee rakkaa yi 17 rakkaa la. mu wax la nag julli gu ne ñaata rakkaa la am ci lim boobu. suba ñaata rakkaa la am wax na la ko, tisbaar, takusaan, timis, gee kenn ku ne wax na la ñaata rakkaa la am ci 17 yooyu.
mata waxtu salaati subhi kañ la waxtu jullik suba waaw jullik suba heure am waxtoom lan ban waxtu la waaw ndax heure bu la neex nga koy julli waaw moo tax mu laaj la ban heure la ban waxtu la waxtu salaatu subhi waxtu jullik suba min tulooxil fajar mi ngi tukkee ci fenkuk fajar ilaa tulooxi samsi ba ca fenkuk jant ba bu fajar fenkee foofu la waxtu suba tàmbalee ba jant bi di fenk maanaam bu ñu demee ba bu ñu ne fajar jot na nga xam ne fajar xar na mooy tulooxul fajri bu boobaa nag waxtu suba foofu la tàmbalee dégg nga di dem ba bañ ne jant bi fenk na maanaam jant bi génn na bu waa fa la waxtu timis fa la waxtu suba yam waaw diggante boobu yi mu la wax noonu waaw bu fajar ji xaree ba jant bi di génn diggante boobu mooy waxtu suba mata waxtu zuhri kañ la waxtu dalaa boole nag li ñuy wax muxtaar ak daroor yi loolu leeraloon nañ ko ca laxdar yi daf laa booleel ñaari waxtu yëpp kon maanaam muxtaar bi ak daroor yi boo delluwaatee ca laxdar yi faram-fàcce woon nañ mata waxtu zuhri kañ la waxtu tisbaar moom kañ la waxtu zuhri waxtu tisbaar min nisfi nahaari mi ngi tukkee ca digg bëccëg ga ilaa du xooli waxtil asri ba ca tugguk waxtu takkusaan waaw bu ñu tollee ci digg bëccëg nga xam ne jant bi tiim na la waaw moom la tudde nisfu nahaar digg bëccëg moom la sax wolof sax digg bëccëg lay wax nee na foofee la tisbaar tàmbalee ba waxtu takkusaan di tàmbali bu dee foofu it bu ñu demee ca laxdar yi moom it gënoon nañu koo préciser gënoon nañu koo leeral li ñuy wax zawal waaye jant bi bu demee ba toll ci digg asamaan si fa la waxtu tisbaar tàmbalee ba boo demoon ba sa takk ndeer yéen ñaar ngeen tolloo fa la waxtu tisbaar yam kon ça veut dire que fa la waxtu takkusaan tàmbalee waaw moom nag daf ko waxee ci waneen waxin daf laa wax ne digg bëccëg la tàmbali ba takkusaan di jot léegi kon mata waxtu lansri kañ la waxtu takkusaan moom mu ne waxtu lansri waxtu takkusaan min xuróoji waxtu zuhri mi ngi tàmbalee ci jeexu wala ci génnuk waxtu tisbaar ilaa xuróobi samsi ba ca sowu jant ba foofee ñu ne la woon fa la tisbaar yam mooy boo demee ba sa takk néer yéen ñaar nga xam ne boo ko nattoon yéen a tolloo fa la waxtu tisbaar yam foofee nag fa la waxtu takkusaan tàmbalee di dem ba jant bi di so loolu lépp diggante boobu lépp waxtu takkusaan la mata waxtul maghribi kañ la waxtu timis lan mooy waxtoom bul fàtte nag dafa boole muxtaar mi ak waxtu yi nga xam ne moom lañ tànn ak daroori ja waxtu nag boo amee ngànt loolu moom comme ni ma ko waxee léegi leerloon nañ ko ci téere yi weesu waxtul maghribi waxtu timis nag moom waxtu timis nag moom min xuróobi samsi ma nga tukkee ca sawuk jant ba ilaa xiyaabi safaqi ba ca fàdduk safax al ahmari ju xonq ja waxtu timis nag mi ngi commencé bu jant bi sowee ñu demee ba jant bi dugg ñooy jant bi sona foofa lay tàmbalee di dem ba ca safax ju xonq ji daal di fàddu daal di dem bu ñu demee ba safax mooy xonq-xonq yooyu jant bi di bàyyi ci soowu bi bu demee ba raaf ba jeex tàkk ba nga xam ne dara luy nuroog lu xeetoog jant bi daal wala loo xam ne jant bee ko fi bàyyi moom nekkatu fa bu boobaa fa la waxtu timis yam gis ne kon waxtu timis moom daa gàtt waaw parce que bu ñu jël timis dañuy gis xonq-xonq yooyu jant bi bàyyi ko fi ci soowu bi boo xoolee ci ouest bi waaye boo julee timis ba pare rek ba boo toogee diir da ngay gis mu dem ba jeex tàkk waaw mu commencé lëndëm bu waa nag fa la waxtu timis yam mata waxtul xisaa yi kañ la waxtu gee waxtul xisaa yi waxtu gee nag moom min xiyaabi safax yi ma nga tukkee ci fàdduk safax kooku al ahmari gu xonq ga gaa ji xonq ilaa tulooyil fajri ba ca fenku fajar waaw waxtu gee nag moom mi ngi tàmbalee ci xiyaabu safax boobu maanaam xonq-xonq yooyu nga xam ne bu jeexee dañ ne la fa la timis yam foofee la gee tàmbalee moom it waaw dema nag ba maanaam fenkuk fajar
mook timis ñoo ànd daroori jooju ba waxtu fajar voilà bu ko defee kon nga seetlu ne julli yi daanaka ñoom ñëpp ñoo taqaloo seen waxtu yi dafa taqaloo waaw suba ak tisbaar rek ñoo ci laalantewut ñoom ñaar moom kenn ku ne dafa beru maa hiya as-salawaatu al-masnuunatu yan mooy julli yi nga xam ne dañ koo sunnaal julli yi nga xam ne dañ koo sunnaal yan ak yan la as-salawaatu julli ya al-masnuunatu ya duñ sunnaal arbaatun ñeent la julli yi nga xam ne moom julli sunna la nee na loolu ñeent la waxee ñoom al-witru mooy witar dégg nga witar dangay dégg ñaan safaak witar witru mooy rakka bu mujj boobu nga xam ne dafay tóol benn rakka rek lay doon moom la ñuy wax al witr moom sunna la al kusuuf ak muuruk weer dafa am lu ñuy wax xusuuf ak lu ñuy wax kusuuf waaw moom bu weer wi muuroo dañu digle ñu julli ñaar rakka pour ñaan yàlla mu dañ loolu dafa bokk ci julli sunna yi al iidaani ak ñaari julli iid yi waaw ñaari julli iid yi mooy li ñuy wax korite ak tabaski ba tey sunna la al istisxaa u baawu naan ñu wax baawu naan mooy bu asamaan si tawut ñu soxlam ndox moom dañuy julli bu ko defee ñaan yàlla mu wàccee ndox waa amma salaatul fajri daal jullik fajar nag moom fahiya moom raxibatun xemmem téef la wa tuqdaa te def na ko fay li zawaali ba ca zawaal nee na bu dee jullik fajar nag moom mooy ñaar rakka yi ngay julli avant jullik suba moom dañ ko tudde raxiba mooy loo xam ne dañ cee xemmeem loo dañ koo bëggloo nit ñi yonent bi da cee dige loo xam ne day tax ñëpp bëgg ko waaw ndax dafa wax ne xayrun mina dunya wa ma fiha moo gën àddina ak li ci biiram te sax nee na mënees na koo fay ba zawaal waaw li fekk ba zawaal di jot mooy tisbaar di jot mënees na koo fay bu la faatoo mooy ñaar rakkaay yi jiitu suba rek maa hiya salaatul jamaati lan mooy jullik mbooloo waaw jullik mbooloo mooy lan salaatul jamaati mu ne jullik mbooloo bi fardin ci farata xayral jumaati judut ajjuma sunnatun sunna la mu akkadatun judi juñ feddali ala rijaali war góor ña nag almuqiimiina ña di way sax mooy ñi nga xam ne tukkiwuñ nee na jullik mbooloo moom bu dee day jullik farata dégg nga sunna maanaam nga def jullik mbooloo gi nga dem jullee ji ci mbooloo loolu day nekk sunna soo xam ne sunna su feddali ko ju dëgër sax soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def te soññee ca lool sax nag mooy jullik mbooloo xaddis yi ñëw di ca wax ci ngëneelam bëri na lool yi cay tëkkoo it am na xaddis yoo xam ne yonent bi da ciy tëkkoo ñàkk dem di julli ci mbooloo kon jullik mbooloo moom bu dee ci farata ju bokkut ak ajjuma bu dee farata ju bokkut ak ajjuma mooy lu mel tisbaar takkusaan timis gee wala suba loolu day nekk sunna su feddaliku waaye ñim war it mooy góor ñi nga xam ne tukki wuñ waaw ñi ngi fiñ dëkk kooku bu julli jotee da ngaa war a dem ca mbooloo ma nga jullee fa waaw ajjuma nag da ko cee génne moom waaw lu tax mu génne ko ci moom lay leeral fii waa amal jumaatu daal ajjuma fal jamaatu mbooloo fiihaa ci moom sartu sixatin sartu bu wér la mais bu dee ajjuma nag moom loolu jàng nañ ko ci enseignement wi dégg nga bu dee yaa ngi ñu fay topp jàngoon nañ ko ajjuma moom mbooloo mënu caa ñàkk sart la ci waaw faw pour ñu am jullik ajjuma dañuy am mbooloo waaw kooku moom sart la ca mënta ñàkk bu dee nag par exemple ganeen julli ñàkk gum ñàkk nekk mbooloo loola du tee julli ga wér du tee it ña ko teewee lu mu néew bu dee mat nañ ñett rek ñu am jullik mbooloo waaw ñu am ngëneelal jullik mbooloo maa hiya salaatul jumaati lan mooy jullik ajjuma salaatul jumaati jullik ajjuma salaatun ak julli la koo xam ne tusallaa def na ko julli yowmal jumaati bi sub ajjuma bil jaami ca jumaa ja bi imaamin ànd ak imaam wa jamaatin ak mbooloo axallaha gën ngaa néewam dégg nga isna ashara fukk la ak ñaar rajulan ci ay góor baaxee na ñu di way des li salaami ba ci sëlmal ba waaw min ha ci moom lan mooy jullik ajjuma mu ne jullik ajjuma mooy julli koo xam ne dañ koy julli bisub ajjuma ca jumaa ja
waaw julli la goo xam ne suuru ajjuma lañ koy julli kon du samedi du dimanche du déedéet vendredi kese lañ koy julli te it buñ koy julli duñ ko jullee ci jàkka mais ci jumaa lañ koy jullee waaw te faaw ñu am imaam it boo xam ne moo ñuy mën a jiite ajjuma jooju ak mbooloo moo xam ne lu gàtt-gàtt war naa mat fukki nit ak ñaar maanaam ñii teewee ajjuma ji lu néew war naa mat 12 personnes ak imaam nga xam ne bu ko manqué rek maanaam ajjuma ji wératut dégg nga te 12 personnes yooyu dañuy ànd ci julli gi ba ca sëlmal ga dañuy teewee julli gi yëpp par exemple bu doon 12 personnes la ak imaam ñu julli ba si mu jàgg am ku génn kon bu waa 12 personnes yi manqué na maanaam ajjuma ji day daal di yàqu wa tajibu dana war kon ala zakari ci góor alxurri ka di as gor almuqiim kay aji sax asaalim kay aji mucc minal usri ci ngànt alxaribi kay aji jege minal jaami ci jumaaja bi qadri farsaxin ci kem farsax dégg nga bu ko defee it nee na bisimilah kon maa ngi jéglu ci dog-dog boobu mu ñëwaat ci sart yi nga xam ne mooy tase ajjuma ji war la nga xam ne bu tasewut daal ajjuma ji mën nga ko julli rek waaye du la nekkul lu la war dégg nga ba ca njëkk mooy góor kon jigéen génn na faaw nga nekk góor pour ajjuma ji mën la war dégg nga alxur mooy nga nekk as gor kon bu doon da ngaa nekk ab jaam par exemple kooku ajjuma waru ko ak donte ne jaam moom amatul voilà waaw suñu jaam yi jaami wolof yi naan diw sama jaam la waaye def na mbokk ma defoon rek doo daal daaw woo doom bàjjen yëpp woo leen ne leen daal samay jaam ngeen ñu ne waaw mu ne goreel naa leen waaw bis naka tey moom ay gor ngeen waaye jaam moom ci dëgg-dëgg amatul ba pare nekk al muqiim mooy koo xam ne nekkul ku tukki dafa sax nga xam ne tukkiwul dégg nga fi àjjuma ji ne fi la dëkk wala bu dee dëkku fi it maanaa def na séjour am fi lay am séjour fi lay sax daal fi lay nekk jógewu fi waaw as-saalimi ki aji mucc min al usri ci ngànt alxaribi ji voilà ba pare amul ngànt feebarul yu demee noonu voilà amu ca voilà kooku mooy as-saalimu min al usri amul ngànt joo xam ne moo ko tey julli ji dégg nga alxari bi ka aji jege minal jaami ca ajjuma ja ci jumaa ja bi xadri farsaxin ci kam farsax waaw farsax moom firiw ko téere yi Muqaddamatul Izziya leeral na ko dégg nga bu ko defee it maanaam mu bañ a sori lool jàkka ja waaw nga xam daal diggante mook jàkka ja nekkul distance boo xam ne dafa sori dégg nga bu ko defee loolu it sart la ci mais bu dee diggante mook jàkka ja par exemple dafa ëpp 7 kilomètres maanaam dafa ëpp 3 kilomètres loolu dafay sori ci moom dafay bëri bu dee ne amul lu ko mën a yóbbu kon yooyu dafa bokk ci sart yi nga xam ne mooy tax julli ajjuma gi war la maa hiya salaatul janaasati lan mooy julli janaasa ab néew dégg nga salaatul janaasa mooy julleem tàdd la ko def di wax mooy ab néew salaatul janaasati julleeg néew fardun farata la wala fardu kifaayatun fardu kifaaya la nga xam ne isaa qaama bu taxawee bihaa ci moom albaxdu lenn la rek saxatat murot anil baaxina wala si way des ña julleeg néew nee na fardu kifaaya la dégg nga fardu kifaaya mooy loo xam ne ñëpp la war voilà jullit ñëpp la war ñëpp war a maase mànkoo def ko waaye bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ña ci des bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ña ci des loolu moom la ñuy wax fardu kifaaya mooy par exemple ab jullit dafa faatu ñëpp ko war a maanaa àndandoo daat koy taxawu jullee ko jullit ñëpp la war waaye gis nga ne ay mbokkam rek ñoo cay taxaw gis nga bu ci ay mbokkam taxawee daat koy jullee waajal ko suul ko rek bu ko defee kon mu daal di wàcc ñëpp loolu la ñuy wax fardu kifaaya dégg nga kon julleek néew moom fardu kifaaya la rek waaw mooy ñëpp la war waaye bu ko ñenn ñi defee rek mu daal di doy bokkut ak loo xam ne moom fardu ayn la fardu ayn mooy loo xam ne kenn ku ne ñëpp la war te kenn ku ne da nga koy def mu door laa wàcc
waaw lu mel ne julli farata yi rek waaw kenn mënu ko defal kenn. wa kayfiyatuha aw meloom an yaqifa mooy mu taxaw al imaamu imaam ba mustaqbilal xiblati di aji jublu xibla wal maytu te néew ba amaamahoo mi ngi ci kanamam. nee na ni nan la ñuy julleeg néew naka lañ koy jullee li ci jiitu mooy imaam bi dafay taxaw jublu xibla ñu teg néew bi ci kanamam. dégg nga néew bi dañ koy tëral ci kanamu imaam bi bu ko defee imaam bi taxaw ci kanam maanaam néew bay nekk ci kanamam dégg nga imaam bi taxaw jublu xibla dégg nga bu ko defee fayu kabbiru bu ko defee muy kàbbar arbaa takbiraatin ñeenti kàbbar waaw ñeenti kàbbar rek laa di kàbbar yar famu day yëkkati yadayhi ñaar loxoom fi takbirati ci kàbbar ba al ula bay ji njëkk wa yadoo te muy ñaan bax da takbirati ci gannaaw kàbbar ba al ula bay ji njëkk wa saanitu ak aji ñaareel ba wa saalisatu ak aji ñetteel ja wa yusallimu te muy sëlmal bax da takbirati ci gannaaw kàbbar ba al rabiati bay ji ñeenteel. voilà bu ko defee kon yow jël nañ néew bi teg ko ci kanam bu ko defee ilimaan taxaw ci gannaawam jublu xibla daal di kàbbar nag nee na ñeenti kàbbar lay kàbbar dégg nga ñeenti kàbbar la ilimaan di kàbbar bu ko defee kàbbar bu ne ci day sant yàlla julli ci yonent bi daal di ñaanal néew bi. kàbbar bu njëkk ba loolu lay def kàbbaru ñaareel ba noonu lay def kàbbaru ñetteel ba noonu lay def kàbbaru ñeenteel ba noonu lay def daal di sëlmal. te nee na kàbbar bu njëkk ba nag boo koy def da ngay yëkkati say loxo comme booy julli farata ni ngay yëkkatee say loxo bu dee kàbbar bu njëkk ba noonu ngay def yëkkati say loxo dégg nga bu ko defee kàbbar bu njëkk ba nga daal di sant yàlla noo ko mën a rek alhamdulilahi rabbil alamin dégg nga maanaam daal di julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad bu ko defee nga daal di ñaanal néew bi allahumma ighfir lahu warhamhu adkhilhu jannatal firdaws comme ñaan goo man rek ak doonte ne am na ñaan yoo xam ne ñaan yu ñu taamu la comme moo war a nekk sax suñ bind yaakaar naa suba insha allah ci asmaawi bi wala salaatul janaasa foofu boo demee indil na la ay ñaan yoo xam ne danañ bëgg nga ñaan ko waaye teewul ñaan goo ñaan rek nga ñaanal ko njéggal ak yërmande goo ñaan rek baax na bu ko defee loolu ngay def ci gannaaw kàbbar bu ne ci ñeenti kàbbar yooyu bu ko defee nag boo kàbbaree ñeenti kàbbar yi nga ñaan def li ngay def ba pare nga daal di wax asalaamaaleykum. xam naa lim leeralul rek mooy xëy na ñàkk wax gi mu ko ñàkk wax sax tax na kon mu dugg ca mooy amut ay rukon amut sujjóot dégg nga maanaam moom lépp taxaw la boo taxawee da ngay kàbbar dégg nga comme def ni ma waxoon léegi kàbbaraat ba muy ñeenteel nga wax asalaamaaleykum mais moom doo rukon doo sujjóot dégg nga julleeg néew amut loolu xëy na loolu daf ko waxul ci bi muy wax ni ngay jullee ak néew. voilà kon moom it yenn saa yi nit laaj la ko jàpp ne lu jafe-jafe la moo tudd doom ñooyam maanaam yenn saa yi nit laaj la ko jàpp ne lu jafe-jafe la te ni tudd doom da ngay nodd ca noppum ndeyjoor ba li xam ca mu nodd càmmoñ ba bu ko defee daal di maanaam tudd tura wa voilà mu daal di jeex daanaka nekkul lu compliqué lool bu dee julleeg néew it gis nga ko nii da ngay ñëw kàbbar waaw sant yàlla julli ci yonent bi daal di ñaanal néew bi waaw kàbbaraat defaat loolu kàbbaraat defaat loolu ñeenti yoon voilà ñeenti yi matee nga daal di wax asalaamaaleykum nit ñi tasaaroo mu jeex voilà kon incha allah foofu la yem ci yooyu mu doon wax buñ ñëwee suba danañu jàngal sujjóotu sahwi mooy sujjóotu jamuj mooy koo xam ne dafa juum ci julli dégg nga yokk wala wàññi incha allah ak ya ca aju voilà loolu sax daa mel ni ci julli la aju mënoon na caa kii waaye day mel ni kii bi mi ngi waaj a gudd voilà mën nañu taxaw foofu yaakaar naa defee bu ñëwee suba ñu boole ko ak azakaat bi azaka boobu muy jàngale kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ko doon jéem a leeral la ñu wéy di abonné aimer partager asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu